jërë ngeen jëf mbokki Sénégal jërë ngeen jëf yéen ñi nga xam ne yéen a ngi ñuy bàyyi xel démb dafa am lu xew ca Casamance président parti Pastef di Ousmane Sonko ci campagne bi nga xam ne mu ngi ko doon amal mu daal di yëkkati ay kàddu jëmale ko ci mbiru général Kandé bi nga xam ne depuis ñu wàcce ko ca poste ba mu nekkoon ba léegi bari na ay tuuma yu ci jib ñu bari yëkkati ay kàddu ne Ousmane Sonko moom moo waral li ni mel général Kandé li mu doon xeex rébellion bi Casamance. loolu moom moo tax ñu daal di koy wàcce Ousmane Sonko képp koo xamante ni noonoo nga ak rébellion bi rek moom day daal di noonoo ak yow loolu moom moo nekkoon tuuma yi nga xamante ni yëkkati woon nañu ko teg ko ci kaw ndoddu président Pastef boobee di Ousmane Sonko. boobee ba léegi nag mu ngi doog am occasion ngir àddu ci ndax mën naa ne xaar na le moment opportun pour mën ci wax ndax ca Casamance la ca waxe muy zone bi nga xamante ne nii. képp kuy wax ci wàllu rébellion zone boobu jàpp nañu ne moom mooy zone bi gën a méngoo ak sujet boobu nga xam ne yaa ngi koy yëkkati Casamance yëpp di ko déglu mu am ay kàddu yum ci yëkkati. L'armée pour que les gens qui sont là-bas puissent reprendre la force bu dee am nañu fit on a pris toutes les dispositions les questions qui relèvent de la sécurité nationale duñ ko foowee bu dee ñoom am nañu fit nañu génnaat ñu wax lu mel noonu. fii kenn sanctionné wu fi un général wala un militaire parce qu'il combattait la rébellion li tax ñu def la ñu def mu jóge ci armée ñi nga xam ne dañ doon pexe ci élection bii pour que ñuy bañ koo yeggali wala président Bassirou Diomaye Faye bañ a toog loolu rapport bu ñu fekk la fii loolu tax ñu jël matuwaay ñu jël. mais ça n'a rien à voir avec le conflit casamançais. ginnaaw kàddu yi Ousmane Sonko yooyee nag dafa daal di maas luun gi comme ni ñu koy waxee mooy mboolem ñi nga xam ne ñu ngi doon yëkkati ay tuuma rek te ci ginnaaw ñu safoon sàpp ci rajo yi ak télé yi ak journaux yi di yëkkati ay attaque di attaqué ki nga xam ne moom mooy Ousmane Sonko ci général Kandé moom nga xam ne dañu ko wàcce ñooñu nag daf leen a boole benn wax mooy képp koo xamante ne nii am nga fit ragaloo ci li nga nekk. wax jooju nga doon wax démb ak bërki démb mën nga ci dellu siwaat bu dee am nga fit ndax moom leeral na as tuut ci ni mbir mi demee pour wane ne nekkul ne affaire de rébellion moom moo tax ñu wàcce ko donc comme que leeral na mbir mi nag képp koo xamante nii démb ak bërki démb yaa ngi doon yëkkati ay tuuma di ko teg ci ndoddam bu fekkee am nga fit delluwaatal ca la nga waxoon loolu nag bi mu amee ca suba ga wala tey ci suba dañu gis Cheikh Yérim Seck mel ni ku tiite ci ay nelaw rek taal téléphone am fas yéene tontu njiital Pastef boobee di Ousmane Sonko. Ousmane Sonko bàyyil di ma tëkku doo yàlla da nga ni yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mooy sa référence yonent bi daawul tëkk kenn da nga dem ba Casamance di campagne boole di ma gaaruwaale ak di ma tëkku ndax li nga wax ñëpp xam nañ ni man maa ko wax. da nga ni nag li ma wax bu ma ci delluwaatee nga tëj ma kaso préparer cellule bi may dem parce que maa ngi ciy delluwaat nii dama ni leen Casamance la fa xew ba nguur gi ñëwee ba léegi dama cee am njàqare ñetti yëf moo tax ma am ci njàqare bu njëkk bi mooy waaye fupp ya fa nekk dañoo yëkkati drapeau Casamance drapeau rébellion bi te dégguma président de la république yéy ci yàbbi dégguma Ousmane Sonko yéy ci yàbbi dégguma kenn ku bokk ci nguur gi ku ci yéy yàbbi beneen bi ci topp mu am jigéenu tubaab bu dëkkul ci réew mi bind livre di wax ni Casamance dafa war a am indépendance dégguma Ousmane Sonko yéy ci yàbbi dégguma keneen ku bokk ci nguur gi yéy ci yàbbi beneen bi ci topp ma ni général Kandé nga xam ni moom moo duma way fipp yi ba indiwaat jàmm ci Casamance nguur gi ñëw ñu yóbbu ko Inde affecté ko ma ne loolu njàqare la ci man mais bu fekkee nag Ousmane Sonko loolu tax nga ni man da nga war a tëj kaso demal ci Google wala YouTube nga bind affectation général Kandé nga xool intellectuel sénégalais liñ ci wax xam man dama ne damaa am njàqare rek waaye demal Google wala YouTube nga def affectation général Kandé nga xool intellectuel maanaam boo may tëj tey di nga tëj au moins 200 wala 300 intellectuels sénégalais yoo xam ne la ñu wax man jàll na bu baax li ma wax. léegi nag lii bu ñu jàngatee waxi Cheikh Yérim Seck yi dafa am lum ñuy xaw a jox mooy Cheikh Yérim fi mu toll nii dafa taxaw temm ngir affronter Ousmane Sonko ni mu koy affronter nag mooy
waxloo ko lu mu waxul wala defloo ko lu mu deful. li tax ñu ne waxloo ko lu mu waxul mooy Cheikh Yérim bu yëkkatee ay kàddu ne Ousmane Sonko daf may gaaruwaale, Ousmane Sonko daf maa bëgg a tëj, loolu mooy waxloo Ousmane Sonko lu mu waxul. parce que ñun li ñu jot a jàng ci Ousmane Sonko mooy amul kenn ku mu ragal ci langue politique bi wala ci réew mi ba di wax ay waxam jëmale la ko di ko wiire wala di ko sànni feneen pour que nit ñi naan kan lay waxal wala diw lay waxal wala diw lay waxal. képp ku muy waxal da lay waxal day wax ak yow jàkkaarloo ak yow yëkkati ay kàddu sànni la ko. donc bu Cheikh Yérim bëggee taxaw gëmloo askan wi ne Ousmane Sonko moom lay gaaruwaale kon loolu day daal di tey suñu xel. ak aussi ci biir waxam moom Cheikh Yérim mu ne mbiru général Kandé du man rek maa ci wax. jamono ji nga xam ne moom Cheikh Yérim wax na ne mbiru général Kandé du moom rek moo ci wax, ku dem YouTube di nga gis ñaar fukki wala téeméeri nit wala ñaar téeméeri nit yoo xam ne nii wax nañu ci. jamono joojee la waroon a bàyyi xel war a xam ne kon Ousmane Sonko sànniwu ko ay trac wala Ousmane Sonko gaaruwaalewu ko. comme que téeméeri nit wax nañ ci wala ñaar téeméeri nit rek ñaar téeméeri nit ñoo ñëpp ci wax mu ñoom lay waxal, mais pas moom mu bëgg cee seppi boppam ne Ousmane Sonko man lay waxal daf maa bëgg a tëj. loolu du wax joo xamante ni wax ju taxaw la. ñun nag ñu jàpp ne tey Cheikh Yérim dafa am lu ko tiital. li ko tiital loolee la bëgg a jël xëpp ko ci kaw Ousmane Sonko ngir ëllëg bu ñu ko jàppee mu ne waaw mbiri Casamance moom moo tax Ousmane Sonko jàpp ma ndax ba mu génnee wax ca suba ga damaa génn tontu ko après police daal di may jàpp wala gendarmerie daal di may jàpp. ndax bu ñu fàtte ne bërki Dembo Ndiaye Ameth Ndoye di chroniqueur bu nekk Sen TV dafa am problème ci wàllu permis ba ñu daal di koy jàpp. bi ñu koy waaj a jàpp nag def na conférence de presse ànd ci ak Cheikh Yérim ci noonee nag Cheikh Yérim yëkkati ay kàddu yu ñagas a ñagas teg ko ci kaw police. donc qu'est-ce qu'ils font ñu jël permis Ameth Ndour xooleen dama Ameth Ndoye écoutez bien lii assurance oto bi la parce que damay bañ ñu jaxase seeni xel. moom bi ñu koy arrêté assurance oto bi mi ngi nii ok assurance oto bi mi ngi nii. carte grise oto bi mi ngi nii permis bi ñu jël attestation bi mi ngi nii prolongation attestation bi moo nekk nii xam nga lii leer na nañ ñu jël permis mu dem ñaari yoon ñetti yoon pour jëli permis ñu koy gololoo mu dem ba même attestation bi ay pexe dëgg lañ def pour jotaat ci attestation bi parce que même bi ñu jëlee permis ba pare ñoom dañoo def ay pexe ba nanguwaat attestation bi ñu demee di dox ci loolu ñu wax ak seen kilifa bu mag mu woote service des mines ñu ni ko dindi nañ permis Ameth Ndoye ci système bi est-ce que da ngeen baax li ma la bëgg a wax. c'est pourquoi on a décidé de porter plainte contre la police du Sénégal pour que permis bii nga xam ni bind nañ ci numéro bii ñu attesté ko ñu génne ko dans les meilleurs délais c'est très important et puis ñu xam ni amul benn manœuvre bu mën a tee 2DL bu dul yàlla fekk yàllaa ngi ñuy may dund ñuy nooy ci kaw suuf Sénégal dara mënuñoo tee liñ bëgg a dox ñu dox ko. kàddu yii la Cheikh Yérim yëkkati woon teg ko ci kaw deru police daal di leen di tuumaal. tuuma goo xamante ne nii moom sukkandiku wut fenn fudul ci waxi Ameth Ndoye te pourtant ñépp gis nañu ne mbiru Ameth Ndoye boobee Ameth Ndoye moom moo nekkul ci yoon ndax mbir mi ñu koy toppee yoonu état newu ci yoonu Ousmane Sonko nekku ci yoonu ñi mu jàkkaarloo ci wàllu politique nekku ci ku def accident ba pare gaañ nit période bi nga defee accident bi gaañ nit ñu laaj la sa permis nga génne attestation ne yoroo permis jamono jooju ñu daal di xool permis bi ba xam ndax mu ngi ci base de données wu ñi nga xam ne ñoom ñooy joxe permis ndekete permis boobu noonu existé wul. loolu ci xew lépp fekk ne Ameth Ndoye ci boppam moom moo dafa juumloo ki nga xam ne moom mooy Cheikh Yérim ba mu yëkkati ay tuuma yu méttee métti teg ko ci kaw police. gannaaw tuuma yooyu nag moom njort na ci xelam ni muy tey muy suba muy ginnaaw suba muy beneen yoon du ñàkk benn bés ñu woo ko ci tuuma yooyu nga xam ne teg na ko ci kaw police te tegu ko fenn fudul ci ay wax yu teguwut. gannaaw xalaat na ne nag suba ginnaaw suba war nañu ko woo ci mbir moo xamante ni moom moo juum def ko mu ne naa profitoo
ci sortie bi nga xam ne Ousmane Sonko def na ko ngir ma taxaw attaqué ko frontalement wan ko ne ko man ragaluma la tiituma la danga maa bëgg a tëj man ngay gaar waale man ngay waxal ngir bu ñu ko jàppee ñu ne voilà Cheikh Yérim jàpp nañ ko ci mbiri Casamance. waaye li am ba des mooy Ousmane Sonko waxam kaw ba suuf amul kenn ku mën a taxaw ne ma Samba lay waxal wala ma Demba mboolem ñi nga xamante ne nii démb ak bërki démb ñu ngi woon ci télé yi ci rajo yi ci journaux yi di yëkkati ay tuuma di ko teg ci kaw Ousmane Sonko ñooñu nañu jàpp ne Ousmane Sonko ñoom lay waxal te beddiwu ci kenn ndax am na fit boo xamante ne nii bu ci doon beddi nit di wax ak moom danaan diw jaar ci turam wax ko lim ko bëgg a wax du ci junjante du ci gaaruwaate du ci wax lenn lu dul leeral nit ñi xam ne diw lay waxal. fii li ñu mën a jàpp rek mooy li olof di wax naan lu waay rendi sa loxo lay naaj.